يا رسول الله عبادي صفوف داني الهتوف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وهو الفتاح العليم، والصلاة والسلام على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه، الذي إذا تكلم رؤي كالنور يخرج من بين ثناياه، محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu teddi, mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñi ngi leen di nuyu fii ci Njaasaan, di dëkk bu tedd, di dëkk bu yàlla barkeel, di leen nuyu ci kàddug lislaam te mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem yal na ko yàlla dot ci seen kaw. waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu maam, suñu xalifa, suñu wasila, cheikh bu Muhammad Sayyidil Muxtaar al Muxtaar, xafizahu llah wa raahu. ñi ngi koy ñaanal yàlla guddal aw fanam, waaye yal na ko yàlla teel ay ndëggoom ba naal yi mu naal ci liggéeyu maamam bii di suñu maam Cheikh Abu Muhammad, yàlla may ko mu mottali ko. mbokki jullit ñi, kenn ku ci nekk fa nga mën a toogee ak foo mën a nekk, ñi ngi lay jox suñu loxoy xol di ñaan yàlla defal la jàmm te defal ñu ko. mbokk yi ñëpp xam nañu ñi ngi dëtmal xew-xew bu màgg lool, muy gàmmuk Njaasaan. bu ñu tuddee gàmmuk Njaasaan rek kenn ku nekk sam xel dana dem ci ngénte, waaye dañuy wax ni doom ki ko sañ a ngénte mooy ka nga xamante ni bii moo am cër ca moom. fa tabarakallahu, buñ ne gàmm nag danañu tudd ay aadab, muy ay teggin yoo xamante ni bii ki nga xamante ni bii dafa jóg ngir ñëw gàmm ci dëkk bu tedd bi war na koo làmbaayoo laxasaayoo ko, ndax bu fi bàyyeekoo du dellu fa mu jóge woon, mu man fee màng aw yiw wu baree bari. ndax kan la ñuy gàmmul kumu, kan moo jar ñu làmbaayoo yooyu la teggin? moom mooy ki nga xamante ni bii moo waxoon ni yaa ayyuhan naasu innama ana rahmatun mihdaatun wala rahmatun muhdaatun. moom sallallahu alayhi wa sallama di maamu Cheikh Abu Muhammad, moom mi nga xamante ni bii moom la Njaasaan di ngénte, moo waxoon ni yéen nit ñi, man day kadob yërmande la bu bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala. yàlla ñëw di gën a confirmer loolu ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yow day sayyiduna Muhammad, yónni wuñ la lu dul ni dangaa doon yërmande doon xeet bi. mbokki jullit ñi, yow mi nga xamante ni bii dangaa ñëw ngir gàmmu si, yow mi nga xam ni dangaa jóg ngir màng ci aw yiw, yii ma lay wax bankal sa baaraam ta nga jàpp ko. moom la borom dëkk bi wax, moom la maamu borom dëkk bi wax, te loolee la borom dëkk bi jàngale, te loolee la ñu santaane joxe ko comme ay ndigal. yow mi fii ñëw góorgóorlul ba lépp loo xamante ni bi dafay xët sarti sharia bu ko làmbaayoo indi ko ci dëkk bi, muy góor muy jigéen. ñu tàmbalee ci jigéen soog a wàcc ci góor. yow mi jigéen góorgóorlul ba sa bopp bu mu feeñ. waa dëkk bi bañ nañ ko, te sëriñ bi bokk na ci li mu aaya, waaye bëgguñu ci biir dëkk bi aji gàmmu ji ki nga xamante ni bi dafa ñëw ngir sàkku aw yiw, jaxasoo góor ak jigéen bokkul ci xormay dëkk bi. yow mi nga xamante ni bii góor nga itam, am na yenn melokaan yoo xamante ni bii islam gërëmu ko, suñu maam Cheikh Abu Muhammad gërëmu ko, suñu xalifa bii di suñu yaakaar gërëmu ko. góorgóorlul ba bu ko indi ci dëkk bi. yow mi nga xamante ni bii yaa ngi ñëw ci dëkk bi, am na koo fi war a ziyaar, muy sa maam muy sa yaakaar, muy ku juboo woon ak boroomam, muy borom dëkk bi suñu maam Cheikh Abu Muhammad qaddasallahu ruuhahu. góorgóorlul ba booy dem di ko ziyaare, lépp loo xamante ni bi dafay làmboog ashirku te moom mooy bokkaale yàlla, daw ko. loolu santaane borom dëkk bi la. lépp loo xamante ni bi dafay dëddaale, dafay dog relation bi dox sa digganteeg sa borom, fexeel ba nanga ko sori. tawxiid la borom dëkk bi woote, wéetal yàlla la borom dëkk bi woote, waaye kennal suñu borom subhanahu wa taala moom la borom dëkk bi woote. boo demee ba di ko ziyaar, góorgóorlul ba ñaanal ko yàlla moom subhanahu wa taala, waaye nag na nga ñaan yàlla ci barkeem, ndax borom barke la. yow mi ñëw di gàmmu si, góorgóorlul ba lépp loo xamante ni bii sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, ni jigéen bu mu ko def ci ay teguwaayu boppam, ndax kat sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale ni ñaari kuréel a ngi nii waa sawara lañ, waaye gisaguma leen. benn kuréel bi daf koo lim ni
ay jigéen yoo xamante ni bii ña nga teg ci seen bopp ya mu mel ni jigéenu gëléem. ren nag waa Njaasaan dañoo def spécial ci wàllu woowu, bëgguñu benn yoon gis ci xormay jumaa ja ci biir tant bi ak lépp lu wër tant bi jigéen joo xamante ni bii tegul ci boppam ab kol mu jege yooyu la barab. jël nañ ci ay mesures parce que nag gàmmu la ñu wax te ku ni gàmmu danaan sàkku aw yiw, ñun yiw la ñu bëgg ci suñu borom subhanahu wa taala. yow mbokk mi nga xamante ni bii yaa ngi waaj di takku ngir ñëw Njaasaan gàmmu si, bàyyil xel ni lépp loo xamante ni bii dañ ko fiy lépp lu ñuy jëfandikoo muy tàggale nit ki am xelam ba tax koo dugg ci lu ñaaw, xamal ni borom dëkk bi daf koy aaye. kon yow mii nga xamante ni bii yaay ñëw Njaasaan, ñi ngi lay bàyyi loo xel ni la yaa ngi waajal di dem ci voyage boo xamante ni bii dëkk bu tedd, dëkk boo xamante ni bii borom dëkk bi kan la defoon dëkkandoom mooy yàlla subhanahu wa taala. dafa waxoon ni baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur, lii kat suuf su tedd la, dëkkuwaay wu tedd la. kan la ko dëkkaaleel nag mooy borom yërmande ji nga xamante ni bii mooy yàlla borom jaam ñi. kon mbokki jullit ñi, ci suñu émission kaddu yoon wi fii la ñuy yemale kaddu yi, muy kaddu yi ndénkaane suñu digganteeg yéen. yal nañ ci yàlla defal dégg ak topp. xam naa incha allah ci yeneen i tomb danañu ñëw ci yeneen i ndénkaane, danañu ñëw ak yéen ci yeneen i waxtaan ci kartanu yàlla ba keroog gàmmu gi di teru. kon yal nañu yàlla defal dégg ak topp. fàttewuñu waa diaspora bi, xam nañ yéen a ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. yal na leen yàlla defal jàmm ci fa ngeen ne, yéen a ngi foofu mais seen xel a ngi fii, ba yàlla delloo si leen ci njaboot gi. kon ñi ngi fii ci dëkk bu tedd bi di Njaasaan, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ya rasulallah ibadi sufofe danil mutufe